jërëjëf sëriñ bi leer na kii tamit dafay laaj mu ne xam naa sax tontu ko ci sa biir wax léegi ban taxawaay la taalib bi war a am ci politique bu yàqu bi ñu nekk ban taxawaay la si taalib bi war a am. waaw mooy xanaa de maandu ci rek ndax daal ginnaaw ñi koy def moom àdduna la ñuy lijjanti te àdduna la ñuy lijjanti jaral na leen ñi may yàlla ba dugal ci loo xam ne bokku ci te boo ci duggee yow loolu mënoo cee mucc bu loolu da nga cee mën a dugg sax ba defar te doo ci laal waaye boo ko defee doo am dara ñoom ñi politique sax dañ la koy wax dañ lay wax fii moom booy kii ñu lay rendi dañ lay rendi loolu lañ lay wax mooy da ngay doxee ni ñuy doxee rek am ci yëf yi boo mënta doxee noonu moom bay boo dem toog waaw mépp mbir moo xam ne nag boo ci duggee doo ci mën a jëlee njariñ te yow mën nga caa loroo mbir moom maanu nga cee def waaw loolu daal moo ci bu ko defee la tax ñuy politique nag yow nga bàyyi ko xel mooy fa ñuy wote jeeg yooyu ci aju loolu moom war nga am taxawaay boo ci am en tant que citoyen war nga am taxawaay boo ci am waaye nag nga fexe ba lépp nga dëppale ko sa diine rek waaw ndax daal fi mu ne nii saa yoo bokkee ci boote ba fal nit te ka nga fal teg nit ñi ay lor wala boog moom waxutoo lu jar l'islam di ko fal yow nga fal bu boobaa am nga ci responsabilité ba ëllëg maanaam xaw ñu ko la jëndee yow danañ la jënd ndax ñi ko fal ci nga bokk waaw moo tax ki ngay falit da nga ko war di xool ba xam ni l'islam ko di jiit moom mel na noonu ak it moom mbaa li l'islam di bañ ci jiit nekkul ci moom ba noppi yow nga doog a dem wooteel ko su dee ña nga gis ñëpp gisoo ci kuy dund l'islam gisoo ci ku koy doxale man ngaa maandu kenn du la ci yar moo gën nga cay tànn kenn naan moo gën a baax ak moo gën a kii su boobaa lu mu defee da nga cay kii rek kon daal taalibe bi ni mu war a def moom mooy politique bii moom bii may gis ci Sénégal moom ab taalibe mënu cee nekk moom moo tax bi ma gisee Sëñ Mountakha woo ma di Kenya di wax ak moom ci wàllu boobu xamal ko ne lii moom génn ci say loxo te xam ne sëñ bi rek moo fi nekk jàppale ci sëñ bi ci laa xam ne ñun taalibe bi la bëgg a waxal ñun mënuñu la bëgg a waxal ñun loolu mooy suñu wàll ñun liggéeyal sëñ bi lañ war a def ak nekk ci li mu bëggoon projet bii nga xam ne jullit ñëpp ak jaami yàlla yëpp ci mën a jariñu te ba mu fi nekkee ba léegi ñun ñëpp ñu ngi ciy jariñu loolu moom lañ war a topp ak lépp loo xam ne dañuy delloo ci loolu waaye lu ko génn rek ñun dañ caa war a maandu ndax ñun nekkuñu ci àdduna rek ngir tabax àdduna waaye dañoo nekk ci àdduna ngir la jënte àllaaxira ju leer jërëjëf